ok asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat baax di leen ziar ñu déglu ustaas bi di ñëwaat incha allah. léegi nañ bàyyi loolu yonent yàlla Muhammad yéen ñëpp alayhi salaatu salaam ban tariixa la ne woon xam ngeen tariixam Aboubacar lan moo nekkoon tariixam Omar Ousmane Ali nañ bàyyi ñooñu Imam Malik man moo nekkoon tariixam. bon man léeg-léeg damay laaj sama bopp ndax gaa yi xam nañu baatu tariixa lan lay firi ak lan la wundu bu fekkee jëmmi baat bi moo leen déranger baat bi moom lim ñëw ci alxuraan kenn xamu nu mu toll ñëw na fi ci tëggiinu jamu taraa'iqa qidada ñëw na fi ci tëggiinu mufrad ci ay yoon yu bari bari mufrad woowu ñëw na fa ñaar benn ñëw na fa nekk lu ñu ŋàññi comme illa tariqa jahannama xaalidina fiha waaye ñëw na fa tamit nekk loo xam ne lu ñu taggalee doon comme mu la istaqaamu ala tariqati la asqaynahum maan ghadaqa nuroog lool li nga xam ne moom la suufiyanke yi nekk hakasa léegi nag laaj bi mu laaj ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ban tariqa la nekkoon saxaaba yi ci ban tariqa lañ nekkoon ok amoon nañ tariqa dëgg la mais avant may tontu ci laaj bi li ma dafa am tuuti li ma indi foofu man tey bu ma ñëwoon la yonent bi ci ban mazhab la nekkoon ci maliki la nekkoon wala shafii wala xanafi wala xanbal ban mazhab ki la nekkoon mënu maa tontu li waral loolu mooy yooyu ay madaaris lañu yoo xam ne ginnaaw islaam lañu sos te li tax mu sos mooy diina ji yaatu na àgg na ci ay dëkk yu bari bari léegi texte yi tamit gis nga kenn ku ne indi saw déggiñ ci texte yooyu faa wuute am léegi nag dégginu Maalik ci texte yi xadis ñëw ay ñëw xawlu saxaaba ñi ko jàppe muy xujja ak ñi ko jàppewul muy xujja al ijmaa alladi yuxtabuuna indahum xujja kasa wa kasa kon jëmmi mazhab par exemple ginnaaw yonente bi la sosu mais ndax dañ koy ŋàññi déedéet kenn du ko ŋàññi ndax lan aw déggin la madrasa la maanaam école la ci diine école boo xam ne yaatuwaayu diine ji moo ko fi indi kasa léegi nañ def foofu jamono yi def sallallahu alayhi wasallam kooku benn ustaas moo amoon ustaas boobu moo doon seere ñetti école yépp école chariatul islamiya moom lu ñuy tuddee fiq ak yooyu moo nekkoon mufti bi qaadi bi nga xam ne lépp ci moom la doon dellu école soufisme bi nga xam ne mooy école bi jàngale tazkiya wa yuallimuhumul kitaab wa yuzakkihim amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa di jàngale dëddu école boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nekkoon seera bi moo ko yoroon école al iman moom laa ko doon njëkki sax gëm yàlla wee ci ajoog tawxiid yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko yoroon moo ko doon seere ñetti école yépp mel moom moo ko doon seere teewul am na ay saxaaba yoo xam ne ci lii lañ gën a ràññeeku ñii ay fuqaha u lañu woon comme Ali comme Ibnu Abbas ay fuqaha u lañu woon am ñoo xam ne ay sufiyanke yu rëy rëy lañu woon daanaka wàllum dëdd ëdd rek kenn ne ko daa ñi leen doon laaj yëpp ñoom sax ci ñoom lan leen doon laaj ak yooyu noonu xaka sax ak li ñu tuddee taskiyatu nafs ak tazahud yonent sallallahu alayhi wasallam bi fi jógee affaire yi commencé diine ji commencé di yaatu gaa yi sos ay mazahib ngir lan ngir seen diggiñ texte yi saxaaba yi nekkatuñ fi bañ na ba mën na yonent bi moom waxoon lii taabi'iin yi nekkatuñ fi bal am na taabi'iin yi fi nekk waaye même texte yi sax dañ ciy wute xaka sax kii ñëw déggee lii kii ñëw déggee lale kon li fi indi mazhab moo fi indi tariqa tariqa du lenn lu mooy madrasa mooy école ci as-suluk wala at-taskiya gi nga xam ne kenn yoretewul li dafa ñëwoon ngir jàngale ko tariqa madrasa la ci at-taskiya moo xam danga ko tudde sufiyanke boo ko tudde sufiyanke ñu ne la baatu sufiyanke fu mu sax mais noo ko moo tudd baax na mais tariqa moom loolu rek la ñëw di jàngale lay sax yow. salaamaaleykum wa rahmatullah Sayda Fatima loolu yonent bi wax man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. xam naa ne xadis bi ni ngeen ko mokkalee mën nga ñu koo firil. yaa Aysa mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na diine yàlla ji képp ku ci sos lu ci bokk lañ la koy delloo. léegi ñu waxtaan su ma commandé woon benn article ci TikTok bi ne waa ji soo fi indee lu baaxul dama la koy delloo lan nga ci mën a déggee mooy soo indee lu baax duma la ko delloo man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd
ku boole ci diine ji lu ci bokkul dañ la koy delloo. mafhumul muxaalifa ci xadis bi mooy man ahdasa fi amrina hada ma huwa minhu fala yakunu alayhi radd. képp ku sos ci diine ji lu ci bokk kenn du la ko delloo. baynana wa baynakum al adillatu wal kutub. waa defal ndànk rek si lay ñëw waaye bu ëllëgee nag bul wax al adilla na nga wax al adilla dégg nga yow dangaa baax. waaw waa Seyda Fatima ba Sufiyanke yi nekk ñu di woowee yonent bi ni mu leen neexee rek. ñu ngi jël yonent bi tuddee ko nu leen neex def ko benn morceau di ko woowee nu leen neex. déet nag dañuy waxtaan waaye waxtaan wax dëgg ca la est ce que nekkul ni yéen def loolu ndax man Sufiyanke yi du ma dégg sax ñu woowee yonent bi Muhammad ñoom li ñuy wax mooy sayyiduna Muhammad wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala rasulullah te loolu alquran daf koy tere mooy Muhammad ji ngeen wax Muhammad tere na Muhammad digle na allahumma salli ala Muhammad te jeexalukaay suratul nuur di nga fa fekk laa tajaalu duaa ar rasuli baynakum ka duaa baadikum baada bu leen woowee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ngeen di woowantee yéen ci seen biir. turu yonent bi turu Muhammad ñeenti yoon lañ ñëw ci alquran te ñetti yépp dafay ànd ak rasulullah demal Ali Imran loo fay fekk wa ma muhammadun illa rasulun nga dem suratul ahzab fekk fa ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah nga dem suratul fath loo fay fekk muhammadun rasulullah kon yonent bi kenn gunu ko woowee ci turam. waaw Seyda boo paree na nga ñëwoon ci waa ahlu sunna ñoom luñ mel. Quran ak sunna ñi ci nekk ñëppay julli ñi ci nekk ñëpp su wooru koor ñëwee ku ci feebarul amoo benn ngànt da ngay taxawee weer wi ndax loolu la yàlla wax. fu ko yàlla wax. wa man kaana minkum maridan aw ala safar fa iddatu min ayaamin uxar. taxawal ma leeralal la loolu ñaari aaya la aaya bi ca kaw muy ayyaaman maadudaat fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar aaya bi ci suufam muy chahru ramadan alladi fa ngay fekk wa man kaana te wa man kaana nag boo ko waxee amatoo droit wax minkum de wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar waxal ma dégg. wa man kaana minkum maridan aw ala safar fa iddatun min ayaamin uxar. nee naa la loolu lunge la fa man kaana minkum maridan wa man kaana maridan aw ala safarin boo léegi dee ko jàng yow sax kañ nga yegg si fii yow yaa ngi woon ci ijji bi bul tëb saari bàyyil ba yegg foofu rek dégg. waaw waa Seyda Fatima ba Sufiyanke yi jëriñu mag ñi rek teg leen ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ay nit teg ci kaw yonent bi. ba menacé wuñ la. daan na la nag mii pat ku ci wax dee. waaw loolu moom doy na waar de xanaa nga wax ko rek te dee. loolu moom dañ koy wax te dund. yow ñeme nga li ngay wax de. ragaluñ ci dara bi isnillahi taala ndax li tax lañu siibana illa ma kataballahu lana huwa mawlana walallahi falyatawakkalil mu'minin. waxaatal jeexalukaay aayab ma dégg. walallahi falyatawakkalil mu'minin. déet walallahi falyatawakkalil mu'minuun du mu'minin de ba pare sax aaya bi daa mel ne dese naa mokk ndax bi ngay wax ba ci digg bi dafa mel ne dangaa sëgg xool boo léegi li nga répété nay mokk dégg nga walallahi ji tamit ni nga ko waxee dese na maa neex taq na suuf de waxaat ko. walallahi xoolal rek walallahi la ñuy wax dégg. waaw Seyda dafa mel ne barki démb am na ku la woo de. barki dem benn xale bu jigéen mi ngi ma wol. nu mu tudd. benn xale bu jigéen. amul tur. benn xale bu jigéen. waaw loolu garaawul lu mu la doon doyee. lan la may doyee Seyda damay wirdi sàngam waaye damay am envie di dem di njaaloo ji. loolu doy na waar ndax man wirdi li ma ci xam istighfar salaatu ala nabi zikrullah te yooyu yëpp mi ngi ci alquran sallu istaghfiru nu mu tudd uzkuru loolu doy na waar di bu fekkente ni si tamit yaa créer histoire bi rek bëgg waxtaan bi neex ndax benn waaye benn soxna benn ndaw rek loolu day xaw a doy waar sama diggante yow rek lay yem nag kenn du ko yëg yaa ko créé. waaw boo liggéey bu ko defati. bismillahi taala. xam naa nag maa ngi dugg sama roq ba àllarba ak jàmm waaye duma la fi bàyyi yow ak tonton bi ak yeneen uxti yi ñëw leen ci daara ji bu ko defee ñu jàppalante rek àdduna amul solo asalaamaaleykum wa rahmatullah. defe naa ne keroog gis ngeen sama vidéo bi ma defoon ci uxti bi nee na bu ma ko woowee uxti maa ngi dégg si biir waxam mooy naan bu dee yàlla moo ma tax a jóg naa yëggali aaya bi ok si loolu laay ñëw nii incha allah mais avant loolu booy jàng alquran del jàng ba mu leer ndax alquran loo si yàq bàkkaat la bu dee yaa ko tey alquran nag dafa nekk loo xamante ne même bu dee benn xar nga jàng ba mu leer naññ te mu set am nga si fukki tiyaab kon donc booy jàng del jàng ba mu set.
asalaamaaleykum wa rahmatullah. déglu ngeen waxu uxti wahabis bi li mu wax ne alquran boo koy jàng na nga fexe jàng ko mu leer ndax benn xarfu boo ci yàq te tey ko mën nga ci am bàkkaar waaye donte ne benn xarfu ngay jàng mu leer sax mën nga ci am fukki tiyaaba. lu njëkk li ñu lay wax mooy yow attaqué wa Yasmin kese waaye ñun ñëpp nga attaqué benn uxti wahabis bu fi génn attaqué benn uxti sufiyanke ñun ñëpp ñooy génn wax ak yow bu soobee yàlla. beneen bi mooy ñu déglu yow sa njàngum alquran nooy def ak bàkkaar yooyu ba xam di nga ci gàddoom déet nooy def ak tamit fukki tiyaaba yooyu ba xam di nga ci amam loo ci am bismillah. suñu borom dafa ne yaa ayyuhal ladina amanu ay yéen ñi nga xam ne dangeen gëm atiu llaha ngeen la waaye topp leen yàlla def ay ndigalam te bàyyi ay tereem. allahu akbar lan la si teg nee na wa atiu rasula itam topp leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki nga xamante ni moom la yàlla yónni si ñun. nee na wa ulil amri ñi nga xamante ni ñoo yor seeni mbir ñoo xamante ni seen kilifa lañ minkum ci yéen ñi nga xamante ni da leen di orienté di leen wax yàlla nee na di leen wax yonent bi nee na di leen won yoon bu jub moo di alquran ak sunna di leen wax yàlla nee na yonent bi nee na. moom ngeen dégg léegi nii mu jàng mu ni yaa ayyuhal ladina amanu atiu llaha wa atiu rasul loolu moom amul ci alquran ci fii li fa am mooy yaa ayyuhal ladina amanu atiu llaha wa atiu rasula bittaa du bittaa de. beneen bi mooy salaam jooju noonu ci allah ji nanga ko tafxiim bu ëllëgee fii moom dañ ko fi war a tafxiim boo koy tarxiix nag xëy na ci beneen place lay doon waaye fii moom dañ ko fii tafxiim nga war a wax lan atiu llaha waaye doo wax laaha. yéen wàllum alquran du seen foor li may wax toujours bëgg a dajj moo leen ci dugal yow kon bàkkaar yi di nga ci gàddu yóbbu Mauritanie tiyaaba yi tamit li nga ciy am dañ koy compter. Ismaïla Diallo nekk na ci laay bu doomu Ismaïla Diallo ñu laaj ko ab aaya mu naan Babacar wax ko aaya bi. ma sekk Sarr barki démb moo Njaay nekk na ci laay bu kii Mouhamed Taha Sarr waa ji wax benn aaya wa allaw istaqaamu ala tariqati moom wa allaw istaqaamu tëkk a ticc ba nii may wax ak yow ma sekk Sarr mënut a wax wa allaw istaqaamu ñépp a nga fa di ko fekke ko gàcce mënu koo rëy. jawrin ibulaay barki démb la taal laay bam benn waxaabi su dugg fa tabaaraka kese la ko tariloo tabaaraka ji nga xamante ni si xanaa su ma jëloon benn xale fii si daara ji sax mu taril ma ko ba léegi nii waaja daa def na mer ba yoroon natt ba defoon muy daw. nga ne nag suñu tariqa yi yaa ngi xaar aaya buñ ko layalee dama la yebal sama yebaloon sa tonton Ismaïla Diallo walladina jaahadu fiina la nahdiyannahum subulana ca jeexalukaayu suratul ankabut boo demee ci téere bii ma yor Taysiirul Kariimur Rahmaan fii tafsiril kalaamil mannaan di fi fekk moom laa la tafal nii tafsir bi tamit xëy na boo ko mënul nga dem ci yóbbu ko ci ñoom saamara ak seen groupe WhatsApp bi ñu tafsiral la ko suba la naa nag mënoo cee génnee suñu tariqa yi nga xamante ne si digle lu baax lañ fi nekkee tere lu bon boo ne ma nag wala dina jaahadu jihaar boobu noonu li ci yàlla na moom mooy yore sa ngàndaay nekk ci xare yi di xare déedéet digal nit ñi lu baax di leen tere lu bon rek ci jihaar la bokk te suñu mag ñu dañuy woon ci loolu noonu kon suñu tariqa yii nii amul lenn lu ci nekk lu shirk amul lenn lu ci nekk bidaa amul lenn lu ci nekk loo xamante ni si dañ ko coy yokku ci diine ji comme ni ngeen koy waxee al yawma akmaltu lakum diinakum mel ni dañu fi indi benn diine bu bees amul benn mag boo xamante ni si ñëw na ni woote moom ni kaay leen wuy si ma man la lu dul ni dafa woote pour ñu topp ndigalu yonent bi ak ndigalu yàlla. léegi nag li ñu lay wax mooy wa in ta'udu na'ud moom ñu ngi toog di xaar bis boo defaatee vidéo rek ñu ni defaat vidéo. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.